soo bëggee xam Cheikh El Hadj Omar daal ne ko abu diini rek da nga naan kuy jullit ku nekk rek Tall la sant kooku Sëñ Babacar moo ñu ko jàngal kon nag suñu yàlla tànnalee mag ñu baax ñooñu fa tabaarakallaahu ci bis yi ñu leen di fàttali dafa bokk ci bis bi nga xam ni ku xool temps bi xam ni ba ñuy indi Thierno Mountaga Daha jële ko Louga gannaaw ba mu tëddee ñaar fukki at ak juróom-ñeent keroog bi ñu koy indi temps bi nii la mel te waxtu wi su jotee dana foog ndox wàcc moo tax ndox mi fiy wàcc sànq fa tabaarakallaahu dafay firndeel ni la woon démb dellu si na ci moom ndax lii moo ñu ko tàmmal moom waxtu bi dañ ko indi woon jële ko ci gannaaw ba mu gaañoo ñu suul ko ñaar fukki at ak juróom-ñeent ñu sulli ko mu mel na mu meloon waaye nag tànn ni Njàmbur fa lay tëddi moo tax Njàmbur dëkk bu doy waar la Louga dëkk bu doy waar la ndax mag ñi fi tëdd taamu fi am na mag mu baax bu ma wax ni nee na soo feebaree yenn feebar yi sax demal Louga rek nga simmi sa dàll dox ci suuf si mu ni ma suuf si day faj loolu tamit mooy wane ni Louga dafa am lu fi yàlla def Thierno Mountaga nag taamu ñëw fi ñu koy fàttaliku ci bés yooyu Thierno Bachir mi nga xam ne moo aye tey ci nekk xalifa Seydi Cheikh El Hadj Omar waaye bi mu ñëwee ba tey moom liggéeyu maamam fu doon benn daf ko yóbbu téeméer kon nag dañ koy ñaanal yàlla mu jox ñu ndigal nag ci bis bi mooy xadarat bi di aljuma bi nañ ko organiser nañu woo jullit yi woo tariqa bi waaye nag nañ ci jiital tariqa waa kër Seydi El Hadj Malick nga xam ne ñoo nekk fii ci Louga di njaboot gi tabarakallahu jaar ci abnaul hadrati tijaniyati Seydi Ahmed Niang fa tabarakallahu ànd ak mbokkam yu baax yi Cheikh Tako ànd ak fa tabarakallahu président fédération daayira yëpp ànd ak suñu xarit suñu soppe rawxaan moom loolu fa tabarakallahu ak nag njabootu Louga yëpp ñoo ngi si ñoo bokk organisation bi ci bis bi di fi xaar fa tabarakallahu jullit yëpp di leen woo di wax ni tabarakallahu bii xéewal ñu am yàlla moo koy maye ci xéewalu yàlla yi la bokk kon nag ñu ngi ciy sant yàlla bi ñu mayee ñu mën a teew waaye ñu mën a nag bokk ci ñi nga xam ni ñu ngi liggéeyal wali yu yàlla ndax wali yu yàlla liggéeyal ko doy na sëkk kon nag waa Ndiobo TV ñu ngi leen di nuyu di leen wax ni seen suñu télé bopp la fa tabarakallahu di leen ñaanal yàlla télé bi yàlla na ko yàlla yëkkati yàlla yokk ko di ñaanal suñu jigéen soxna Aminata yàlla yokk ko biir ak biti fa mu nekk fële ca France ak jigéenam yu baax yëpp ñoom ñëpp a ngi fi yàlla sàmm leen sàmm suñu xalifa bu tëdd bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ɓeɗo yoɓe parcelle Idriss yoɓe parcelle yoɓe jooɗo min Idrissa oustaz ɓe jamde seeɗa ar nena men calmina tan ya ngare ona jodde dañi arrêté Idriss oustaz ni taxaw dañuy ñëw ba pare nena ma yaa tib jodde berte ju joddan jod dem leen ni ala nena tan muy san no joddin hanki kalden dinna min gondi ila hanki min kalde ceerno yiyaɓe woni soldanede jalowma oto Shababul Ahmadiyya si Thierno nee na mu ngi sant yàlla di leen sant bu baax ak lii ngeen taxaw ànd ak doomam bi Cheikh Ahmed Tidiane ngeen koy taxaw kër maama Muntaqa Taha
loolu kay xam nañ ni na ngeen xam ni nag Mawlana Cheikh El Hadj Omar ngeen taxaw bu nit taxawoon ak Cheikh El Hadj Omar taxawu na yonent bi alayhi salaatu wa salaam bu nit taxawoo yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla gis liggéeyam kon na ngeen xam mbir mi nii rek la demee Cheikh Tidiane nag moom moo féete ci loolu ak njabootu kër gi moom itam la ñu jox cër boobu loolu mooy mission am moom ci biir kër Maam Mountaga Daha na ngeen xam loolu yéen ñëpp képp ku ñëw ci yéen muy wax waxu xadara bi bu ju fekkee jógewul ci Cheikh Tidiane wax leen waaw rek waaye na ngeen xam ni lépp lu ngeen ciy def moom dafa jël ndigal ci loxo baayam xalifa bi moom ma la ñu jox cër boobu moo fa féete ndax noonu lañ ko doxale ñoom ñoo ko indi woon ci sëriñ bi moom ci yéen la féete Cheikh Omar moo xam ni mooy taawu sëriñ bi Cheikh Omar Thierno Bachir moom moo yor organisation ziyaara bi Nour moom moo def boppam porte parole kër gi loolu yàgg na depuis Thierno Mountaga moom noonu la defee woon kon nag ngeen xam loolu ngeen taxaw ci loolu Cheikh Tidiane yow it nga góorgóorlu sama doom bu nit jiitoo mbir na leen dimbale képp ku xewle nga taxawu ko ku ci am soxla boo mënee nga dimbale ko boo mënul nga woo sa maam mu dimbale la ci loolu loolu rek moo fi nekk ndax ñaari loxo mooy boo raxasoo mu doog a set benn loxo bi boo defee du set de laa bokkul ñaari loxo yi booloo loolu lu mu tekki sa njaboot am na fu ñu lay taxaw ñu taxawu la fa yow it am na foo leen di taxaw nga dimbali leen foofu loolu mooy àddina yàlla leen loxo yi mu jox leen ñaan ngeen door liggéey bi topp ci gannaaw Cheikh Tidiane lu mu digale ngeen def ko lu mu tere ngeen bokk Lady